xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm bi di Buzz 221 HD démb ci coowal fond Covid 19 bi daal dinañ ciy tegaat loxo ñetti homme d'affaires yi nga xam ne ginnaaw bañ boolee lépp luñ jot a dugal ci caution daal dinay toll ci 2 milliards ak li ko daal di ëpp. ñetti homme d'affaires yooyee ku ci jiitu du kenn ku dut Moustapha Ndiaye di borom société biñ dippee CCMN mi nga xam ne importateur de riz la bu mag a mag ci réewu Sénégal. keneen ku ci topp du kenn ku dut Rayane Assène mi nga xam ne moom restaurant yiñ dippee Planète Kebab. ku leen ñetteel moo ngi uyoo ci Moustapha Dieng di akub homme d'affaires tamit bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. coo loolee moo ngi bàyyeekoo si luñ teg loxo kii di Aline Sow mi nga xam ne moom moo nekkoon daazu Mansour Faye ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre du développement communautaire de l'équité sociale et territoriale. si li ni mel kii di Aline Sow mi nga xam ne moom moo nekkoon daazu Mansour Faye daa war na génnee xaalis ngir ñu daal di jënd ci lu tolloog 30 000 tonnes ceeb ngir ñu daal di jël ceeb boobee daal di koy séddale askanu réewu Sénégal. waaye nag si li ni mel dañoo daal di nemmeeku ko ne kookee di Aline Sow da cee amaloon ay njuuj njaaj te kii di Rayane Assène Moustapha Ndiaye ak Moustapha Dieng dañoo laale woon si li ni mel. ñett ñooñee nag ginnaaw bañ leen dégloo woon démb daal di leen di auditionné ci coow loolee nangu woon nañoo génnee xaalis bu takkoo takku teg ko ci table bi ngir bañ ñu daal di leen di tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Rayane Assène tegoon na ci table bi ci lu tolloog 1 milliard 825 millions de francs CFA. waaye tamit kii di Moustapha Ndiaye tegoon na ci table bi si lu tolloog 750 millions de francs CFA. waaye tamit fayaloon na kii di Moustapha Dieng lu tolloog 150 millions de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.